dëgg neex yàlla amul fenn nga dajale ay góor yàlla fukki fan ñuy jaamu yàlla di lekk di naan amul benn système bu leen wax kii ponkal la ndaanaan la yàlla na ko fi yàlla bàyyi nu ko ñëpp ñaanal yéen tamit seen liggéey rafet na yàlla gis na leen yàlla ngeen bokk ci grade yu mag yi ci barke Seydina man de damaa yéemu damaa jommi gisoo suuf si man damaa jaaxal damaa jaaxle jërëjëf yàlla suñu borom jërëjëf yàlla suñu borom kii yàlla rek ko ñor lislaam donc ko ñor diine donc ko ñor Sénégal yàlla def jàmm lii rek war naa yéem ku ne ñu bokk ndey bokk baay lii daa war a yéem ku ne ñu bokk ndey bokk baay lii rek war naa yéem ku ne ñu bokk ndey bokk baay te xam ne diine gi ñoo ko bokk l'islam gi ñoo ko bokk mënuñu koo séddoo kii yàlla na ko fi yàlla bàyyi ponkal la de ponkal la yàlla ngay ngeen jàmm yàlla ngay ngeen jàmm peren fuuta lillahi ha jettoɗen to seren ɓe hoolaɓe ɓuur fekkoon ne li mu waxoon rek sant yàlla du doy te du jeex naka fekkoon ne yàlla dafa nekk di maye rek te jaam tam suñ ko mayee dara waru ko lu dul sant moo tax li ñuy wax yépp ci cadre santu yàlla googu rek la waaye du puukare du dara déedéet sant yàlla rek la naka fekkoon ne li yàlla may dafa bëri yàlla nag su la mayee yow tam jaam bi su la yàlla mayee ñeel na la sant yàlla nee na wax ji yépp ci biir loolu kese la nee na président de la république alhaji Macky Sall ñu ngi koy santal yàlla bu baax a baax li mu def ci réew mi boroom xel yépp gis nañ ko liggéeyam ci réew mi ku nekk gis na ko teg na ci bët nee na Sénégal yàgg na nekk Sénégal ay président yu bari jaar nañ ci Sénégal ku nekk ci ñoom nag liggéeyal nga Sénégal li yàlla dogaloon na nga liggéey Sénégal na nga liggéeyal Sénégal dafa fekkoon ne yàlla ku nekk bi mu la sàkkee sàkkaale na lépp loo waroon a jëf wallahu xalaqakum wa ma taamaluuna yàlla moo leen sàkkaale lépp loo xam ne waroon ngeen ko jëf kon nag président yi passé yépp ku nekk la mu waroon liggéeyal Sénégal ku nekk liggéeyal na Sénégal lu yàlla dogaloon na liggéeyal Sénégal moom tam président de la république alhaji Macky Sall alhamdulilahi rabbil alamina li ko yàlla wërsëkale na liggéeyal Sénégal su fekkente ne dañuy waxal yàlla ku nekk xam na ne kenn ci ñoom yàlla mayu ko lii mu ko may ci liggéey ci Sénégal loolu tam sant yàlla la kon nag ñi ngi santee yàlla loolu nee na yàlla nag moo ko may nee na lu yàlla may nag loo xam ne bi mu koy may tàgguwul kenn diisuwul kenn dafa namm rekk may nee na loolu nag du ay loo xam ne du ay nit ñoo fexe woon def ko du ay nit tam ñooy fexe dindi ko yàlla mi mayoon feek dindiwul mayam ay mayam ñu ngi foofu kon nag ñi sant yàlla bu baax a baax gën a góorgóorlu rekk toppatoo suñu diine toppatoo suñu liggéey loo xam ne dinañu jëriñ àdduna jëriñu àllaaxira nee na ñu ngi sant yàlla bu baax a baax a baax yàlla la mu may loo xam ne moom rek moo ko may ci yërmandeem ak ci mbaaxam ak ci coobareem du ay nit ñoo fexe def seeni pexe maye loolu moom yàlla kese moom rek moo mën a xañ loolu te tànk xañu ko kenn mënu koo xañ moom rek mooy maye kon nag ñu ngi sant yàlla bu baax a baax a baax yaa noddi nee na léegi nee na léegi ñi nodd mbooloo mii ñi gis Daaka bii lii fi nekk ak li fi dajaloo fii kenn mënul def nii kudul yàlla subhanahu wa taala yàlla rek moo mën a def lii yàlla rek tam moo mën a dajalee ay jaamam ci anam wii lim ko defee nag ngir barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naka fekkonte ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci aaya bi mu jàng yàlla wax na laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum xarisun alaykum bilmuminina raufur rahim yàlla wax na ne yéen jullit yi na ngeen xam ne de ñëw na ci yéen yonent boo xam ne ci yéen la bokk te yonent boobu dafa am yërmande ak ñeewantal ci yéen bu baax lépp loo xam ne jafe na ci yéen ak loo xam ne da leen di sonnal loolu lu koy sonnal la luy jafe la ci moom te ku am xërtal la ci yéen te dafa am yërmande ci yéen am tam ñeewantal ci yéen yàlla wax na ne yonent bi bu mel noonu
بك استغفرنا وبك التوسل يا من جعل الخائف يتفضل أنت المشفق الشفيع الأعظم أنت الوسيلة الكريم الأكرم يا عبد الحكمى ويا ملاذي لدى الشدائد ويا عيادها يا من إليه المشتكى والمفزع لدى المكاره وما بموضعه العجل بالإغاثة يعمل له كل عبادة بك توسلنا إلى رب الورى بفضلك الكرب الذي بنا جرى أنت الذي قلت وكونك الكريم توسلوا بجاهك إنه عظيم بخليفتك ختم الأنبياء وروثهم ضمان حزب الأصفياء إمامنا كنز الهدى التجاني من أذعنت له في العرفان يا أحمد التجاني يا غيث القلوب أما ترى ما نحن فيه من قلوب أما ترى الضيم الذي أصاب وأنت روضك تزل مجابا بك توسلنا إلى النبي وبكما لربنا العلي فأنت ملكه ومجلى سره مدنا بنوره وبحره ألست تعطي كما لم يعطى للصحابة أنت المعطى والمهتدي بعصره من ربه والمتبع له من أهل به